Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. mbokk yi maa ngi nuyoo ko ziyaar bu baax. mbokk yi gannaaw nuyoo bi ak siyaare bi ñu ñëw ak yéen ci xadiisu juróom-benneel bi. kon alxadis assadis an Nu'man ibni Bashir radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tara da nga gis almuminina mooy gëm ne yàlla fii taraxumihim ci seen yërëmante wa tawadduhum ak seen soppante wa taatufihim ak seen ñeewante ka masalil jasad lu mel ne aw yaram ida staka dem jàmbal na xodun ab cër tadaa mu wootante la wañal ko saa yu jasad yi mboolem yaramam wax bi sahari ci fopp wal xumma ak sibru. an Nu'man ibnu Bashir moo nekk jële ci ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne moo doon misaal daal ñi gëm yàlla nañu war a yërëmante ak nañu war a bëggante ak nañu war a jàppalante seen biir. day misaaloo ne aw yaram rek aw yaram nee na lépp mooy maasandoo ànd wér nit ki nekk ci jàmm, waaye bu benn cër wéradee rek yaram yépp ko yëkk mel na yaram yépp wéradi daal di tëdd du mën a nelawati. nit ki bu ab tànkam doon metti ci misaal bu doon metti lool day tëdd rek mel na yaram yépp la dal. yonente bi ne ñi gëm yàlla nag noonu lañ war a mel, nekk benn nga xam ne lu dal kenn day mel ne ñëpp la dal, ñëpp yëg ko mu metti ñëpp ñu taxaw tem mu nag nekk benn ci fajal ko ba ñëpp àndaat bokk nekk ci jàmm. loolu yonente bi wax na ko ci ay xadiis yu bari. saxaaba yi nag bi leen ko yonente bi jàngale ñoom dañ ko jëfe-jëfe gu yéeme. suñu borom tagg na leen ci alxuraan ay yoon ci loolu, bokk na ci ruhamaa baynahum. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee bàyyi ko Màkka dem Madina ànd ak muhaajiruuna yi mooy ñu nekkoon Màkka te leen daan bundu xataal mu ànd ak ñoom dem Madina. dañoo bàyyi Màkka nag seen alal yaag seen jumtukaay yëpp dañu ko bàyyi Màkka ba ñuy génn. waaw Màkka daal koy nangu ñu yéefar ya fa nekkoon. bañ àggee Madina boobu ñu koy wax Yasrib, yonente bi daa wax ne yéen Lansaar day seen mbokki muhaajiruuna yii xam ngeen ne indaale wuñ fii dara, seen jumtukaay ak seen alal yëpp ñoo ngi ko bàyyi màgg. kon da ngeen di def kenn ku ne na jàppante kenn te seddoog moom alalam. nga xam ne li leen ko yonente bi wax daa mel ne ñoom Lansaar yi gëmuñu ko, ànd caa xol bu sedd lool. kenn ku ne na ko yonente bi waxee mu defee ko noonu, jàppante kenn ci muhaajiruuna yi xaaj alalam seddoo ko ak moom. Abdurahman ibn Awf sax ka ko yonente bi booleel mu war a jàppante moom war a seddu mu alalam ma nga tuddoon Saad ibn Rabia. moom daay moo ëpp la alal ci Lansaar yi bi jamono yooyu. daa ñëw ne ko sama genn wàll alal de mi ngi nii jox naa la ko, saa ñaari soxna it mi ngi nii mën ngaa tànn ku la ci neex ba fase ko takk ko. yàlla nag tàgg leen lool ci jëf jooju ñoom Lansaar yi boo demee ci alxuraan walladiina tabawwa'u d-daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutu te wa yusiruuna ala anfusihim. loolu moo gën a jafe, maanaam seen mbokki muhaajiruuna yee lañ jiitaloon ci seen bopp. suñu yoroon benn rek war koo féetewoo dañ koy jox ñee daal di topp te walaw kaana bihim xasaasa. lu ñu ñàkk rek seen mbokki muhaajiruuna yee lañuy jiital ci seen bopp ñoom Lansaar yi. borom tàgg na leen foofu lool ci seen jëf ju màgg jooju. kon yonente bi noonu la jàngalee ne jullit ñi noonu lañ war a mel, dañoo war a nekk rek benn bopp. lu dal kenn mel ni ñëpp la dal, ñëpp yëg ko, ñëpp mu metti ñëpp ba noppi nag ñëpp taxaw tem mu na ci di ko fajal ña mu dal. yonente bi nee na woon seenu ngëm day balaa mat kenn ku ne ci yéen la mu bëggal boppam yéene ko boppam da ci taxawal boppam da koy bëggal moroomam jullitam. nga xam ne lu mu yéene boppam rek yéene ko
mbokkum jullitam xam kenn ku ne lu baax la bëggal boppam aw ay la bañal boppam la benn xadis mu ne du ngeen dugg àjjana mukk te seenu ngëm matut seenu ngëm du mat mukk li fekk da ngeen a bëggante seen biir kenn ku ne la mu bëggal boppam bëggal ko moroomam daan ni ndax duma leen tegtal loo xam ne su ngeen ko defee da ngeen bëggante mais nag dañ ne ko ankay mu ne dee leen nuyoo seen biir ko romb rek muy sa bokkum jullit nga wax ko asalaamaaleykum. Dendey Décor Events dañu ko ràññee muy spécialiste ci wàllu location de matériel d'événement cérémonie boo mënti am xew-xew boo am yaa xam mariage la yaa xam ngénte la yaa xam réception la yaa xam cérémonie religieuse la wala cérémonie culturelle ñu war la tàntal war la organiser loolu nag ñu am expérience te ambitieux dong nga ko mën. Vous avez besoin de louer des bâches petits modèles ou grands modèles tout terrain bâche locale ou bâche importée chaises en cristal chaises VIP chaises simple, installation et décoration, nous sommes des spécialistes et nous sommes des professionnels. Oui, vous avez besoin de podium quelle que soit la dimension. Scène de concert, scène pour meeting, cérémonie religieuse ou culturelle, mariage, nous sommes même en mesure de climatiser la tente wala suivant votre choix bu la neexee ñu ventiler la ko mbokk yi lépp loo soxla ci matériel événementiel woowal gaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Dendey Décor Events suñu adresse ma nga nekk foofu nga xam ne moom moo di ca Touba Gare bu Ndaw wala fii ci Ouest Foire rond-point Yoff mën nga ñu woo ci 77 642 04 30 77 642 04 30 wala 76 642 04 30 wala 75 442 04 68 Dendey Décor Events est le partenaire de toutes vos manifestations quel que soit votre domaine public ou privé. C'est avec plaisir que nous vous accueillons dans nos agences tous les jours du lundi au dimanche 7 jours sur 7 pour vous fournir de plus amples renseignements et vous conseiller en vous présentant nos produits. jaar leen ñu daal di leen wan suñuy bagage wan leen suñu mën-mën. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.